assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare. tey nag ñu war a jàng al mubtada'u wal xabaru. ñu war a jàng mubtada ak xabar. laata loolu nag ñoo ngi leen di fàttalil ngeen zem vidéo bi. ñoo ngi leen di wax yéen ñépp ngeen zem vidéo bi, am na ci solo lool. waaw, ñoo ngi leen di fàttalil bu baax a baax ngeen zem vidéo bi. al mubtada'u wal xabaru. lan mooy mubtada ak xabar? al mubtada'u ismun marfu'un fi awwalil jumlati. al mubtada'u mubtada ismun tur la marfu'un buñu rafaax fi awwalil jumlati ci tàmbalima jumla. kon boo leen déggee al mubtada tur lay doon te dañ koy rafaax, waaye moom mooy tàmbali jumla bi. kon ci tàmbalima jumla lay nekk, moom moo koy commencé. alxabaru ismun marfuun yukawwinu maa al mubtada'u jumlatan mufidatan. alxabaru xabar ismun tur la marfuun bu ñu rafaax yukawwinu dana formé maa al mubtada'u ànd ak mubtada jumlatan mufidatan jumla bu am njariñ. kon xabar tur lay doon te dañ koy rafaax, moom mooy ànd ak mubtada ngir nga mën a am wax ju am njariñ. maanaam moom mooy daaneel wax ji, mooy joxe xibaar bi. kon loolu mooy xabar. ñu ñëw ci leeral yi. al amsilatu misaal yi. misaal yi lañu andi ngir leerlal leen bu baax a baax. bu njëkk bi at tufaaxatu pom xulwatun aji neex la. ñaareel bi as suuratu foto bi jamilatun aji rafet la. ñetteel bi al jaryu daw mufiidun aji am njariñ la. ñeenteel bi al qitaaru train sariun aji gaaw la. ñu leeralal leen ko ba mu gën a leer. lii nag ñi yor naxu ñoo koy gis, ñi yor téere bi. al baxsu al amsilatu misaal yi assaabiqatu yooy aji jiitu kulluha ñoom ñépp jumalun ay jumla lañ. kon misaal yi yépp ay jumla lañ. misaal yooyu noonu ñu leen doon wax léegi ñoom ñépp ay jumla lañ. wa kullu jumlatin bépp jumla minha ci ñoom murakkabatun luñ composé la min ismayni ci ñaari ismu. kon ñoom ñépp jumla yooyu yépp dañ koo composé ci ñaari ismu, dañ koo tëgg ci ñaari ismu. wal ismul awwal ismu bu njëkk ba fii kulli jumlatin ci bépp jumla huwa moom allazi mooy ba nga xam ne ibtadahnaa tàmbale nanu bihi ci moom al jumlata jumla ba. fa huwa moom lizalika ngir loolu yusamma danañ ko tuddee mubtada an tàmbalikaay. kon ismun bu njëkk bi, ismun bi nga xam ne moo tàmbali jumla bi, moom la ñuy tuddee mubtada an, moom la ñuy tuddee tàmbalikaay. kon loolu mooy mubtada. boo déggee mubtada moom mooy ismun bi nga xam ne mooy tàmbali jumla bi, loolu la ñuy woowee mubtada. wa iza wada'na ndem teg nanu isbaxana sunu baaraam alal ismi saani ci ismu ñaareel bi fii kulli jumlatin ci bépp jumla fa axfaynaahu te nu nëbbu ko an nazarina ci sunuy bët wa qarahna te ñu jàng hakaza comme nii. at tufaaxatu pom as suuratu foto bi al jaryu daw fa innana naka nun nataxayyaru danañu gëlëm wa nasalu te ñuy laaj anfusana sunu bopp ma shahnu tufaaxati lan mooy mbiru pom wa ma shahnu suurati ak lan mooy mbiru foto wa ma shahnu jaryu ak lan mooy mbiru daw. walakinna waaye nun iza rafaxna bu njëkkatee isbaxna sunu baaraam
wa qarhna dañu jàng hakaza comme nii attufaaxatu pom xulwatun aji neex la assuratu photo bi jamilatun aji rafet la aljar yu daw mufidun aji am njariñ la istafadna ñu jariñu faidatan njariñ taamatan bu mat maanaam kon buñ tegee sunu baaraam ci ismun bu njëkk bi ñu daal di jàng ismun bu njëkk bi képp comme attufaaxatu boo jékki-jékkoo daan ne attufaaxatun pom nit ñi dañ lay laaj loo wax ci pom bi dañ laaj loo wax ci pom bi ndax wax jooju du am njariñ boo jékki-jékkoo ne attufaaxatu kenn du xam loo bëgg a wax nga jékki-jékki daan ne assuratu photo bi kenn du xam loo bëgg a wax nga ne aljar yu daw yem ca rek kenn du xam loo bëgg a wax kon boobaa du am njariñ boo jékki-jékkee wax pom rek te kenn xamul loo bëgg a wax ci pom bi du am njariñ waaye buñ tegee sunu baaraam nga ñëw daan ne at tufaaxatu xulwatun pom bi dafa neex kon boobaa danañ xam li nga bëgg a wax dafa neex gi nga wax mooy indi wax ji mooy tax li nga wax am njariñ nga ne as suuratu jamilatun photo bi dafa rafet kon danañ xam li nga bëgg a wax moo tax mu ne wallazi la nga xam ne afaadanaa jariñ nañu huwa moom al ismu saani mooy ismu ñaareel ba fi kulli jumlatin ci bépp jumla huwa moom allazi mooy ka nga xam ne axbaranaa xibaar nanu bi xalaawati tufaaxati ci neexitu pom ba wa jamaali suurati ak rafetu foto ba wa ifaadatil jaryu ak njariñul daw ga walizalika ngir loolu yu samma danañ ko tuddee al ismu saani ismu ñaareel ba xabaran xabar kon ismu ñaareel bi moom moo ñuy jariñ ndax moom moo ñuy xibaar kon boo ne woon aljar yu daw rek yam ca kenn du xam lu bëgg a wax mooy waaye boo indee xibaar bi daan ne mufidun aji am njariñ la mufidun moom mooy ismu ñaareel bi moom mooy xabar moom moo ñuy xibaar ne daw dafa am njariñ kon loolu mooy xabar moom mooy li nga xam ne moom mooy jox maanaa mubtada kon mubtada moom mooy tàmbali waaye xabar moom mooy indi xibaar bi waaw wa iza ta'ammal naa ndem settantal nañ axira kulli ismin mujug bépp ismu min ismayni ci ñaari ismu yi fi kulli jumlatin ci bépp jumla minal jumali ci jumla yi as-sabiqati yi ay jiitu maanaam jumla yooyu noonu ñu leen tegal foofu wajadnaahu ñu fekk ko marfuan moo lu ñu rafaax kon boo xoolee da nga gis ne ismun boo jël rek mujjam dañ koo rafaax maanaam ismun boo jël mujj gi dañ koo rafaax boo jëlee at tufaaxatu gis nga tula nga jël xulwatun gis nga moom it tun as suuratu mi ngi noonu jamilatun yooyu yëpp li mujj dañ ko rafaax maanaam mujj gi dañu ko maaskak bomma maanaam moom mooy dañ ko maaska lonk ci wolof maaska lonk ci wolof maanaam taa gi mujj dañ ko maaskak lonk muy tu muy at tufaaxatu xulwatun taa gi mujj dañ ko maaskak lonk muy tun loolu mooy rafaax as suuratu moom it noonu jamilatun moom it noonu aljar yu moom it gis nga yaa gi mujj dañ ko maaskak lonk muy yu aljar yu dañ dafa rafaax yaa ngi koy gis mu fiy dun kon nga bàyyi xel bu baax a baax ñoom ñaari ñëpp dañ leen di rafaax kon mubtada foo leen ko gis tur lay doon ci tàmbaliment jumla lay nekk maanaam ci commencement jumla lay nekk te dañ koy rafaax xabar foo leen ko gis moom it tur la waaye léeg-léeg nag mën naa soppeeku te tamit day ànd ak mubtada moom moo koy jox maanaam moom mooy jox maanaam mubtada mooy indi xibaar bi moom xabar exercice bi moo nekk nii yii yëpp benn bu ci ne mubtada la benn bu ci ne dañ ciy teg xabar bu koy mottali bu njëkk bi asaw bu mbalaan mi dañ ciy teg xabar bu dëppoo ak moom ñaareel bi ad darajatu
vélo bi danga ciy teg xabar bu dëppook moom. bu mujj bi alkitaabu téere bi moom it danga ciy teg xabar bu dëppoo ak moom. kon fii la ñu yemale lësub tay bii. jaa ngeen jëf. ñoo ngi leen di fàttali ngeen seen vidéo bu baax a baax a baax. jaa ngeen jëf.